suñu avenir ak ëllëgu Sénégal moo nekk en jeu. Continuer local bi ak convention bi ngeen signé pour ñu fay ñëgul moom la ñu bañ a fay moo tax ñu éliminé ñu. Ñu ngi bulti Odo ñoom ñoo ñu recruter jox ñu RMO. Kon tey Odo mënu cee génn Odo moo ngi nii. CDI. Ak CDI. Waaw. Odo ñu ngi nii ñoom ñoo ñu recruter. Ñoom ñoo ñu dàq. Jox ak complice RMO ak Anam. Achille mi nga xam ne mooy directeur Anam journaliste yi woo nañ ko ko mu ne yëgul ko te yëg na lu xew c' est des complices. Dañu bëgg na président kut kookul mu wax ak ñii. Waaw waaw wax ak ñu ba ci carte bee dañ ko bloqué carte bee dañ ko bloqué te ñun dañu am droit boo amee 12 mois sa carte bu jeexee nga war a def 3 mois salaire 3 mois terre maire nga am carte bee lépp lañ boole bloqué. instant bi nag ñun suñu jooyte nag pour Pakistan la ñu dimbali sans préavis nag da nga tax sans préavis. ba pare préavis ba pare notification bi nu ko lancé en plein mer. waaw c' était le 27 jox ñu ni amul préavis jox ñu benn préavis. dañu bëgg rek justice parce que suñu dëkk la ñu nekk dañu doon ay Sénégalais. dañu bëgg rek justice avant tout waaw justice rek. parce que contrat durée indéterminée la ñu yor. waaw lu nekk si contrat bi na nga ko appliqué rek loolu la ñuy ñaan quoi. ok gars ça va.